أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen Facebook waa kër Serigne Afia Bousso ngir waajal magaluk Serigne Afia Bousso ñu fas yéene indiwaat suñu beneen tomb ngir di jàngat ak waxtaane jaar-jaari Serigne Afia ak ay jikkoom yu tedd ya xam ngeen ne démb ñu ngi yamoon ci bi nga xamee ne Serigne Mokhtar Binta Lo seereel na ko Serigne Afia jikkoom ju tedd jooju ak melokaanam woowu ak doon gum doon murid sarex ak ñaan gim ñaan ci darajaam ngir xam gum xamoon ngërëm lu mu amoon ci Serigne Touba ak taqoo goo xam ne taqoo woon na ko ak moom leeraloon leen tamit ne leen bi ko Serigne Touba jekk-jekkee bett ngir laaj ko lan nga bëgg loolu dafay firndeel waxi Serigne Mokhtar Binta Lo ji ndax moom amutoon benn xememteef ci àddina bi ko Serigne Touba waxee loo bëgg ñuy jégg lu baax bi mu ko laajee lan nga bëgg daf ko wax ne ko uridu an akuna min rijalillahi xadan yawmal qiyam yawma tubla sarair li ma bëgg daal mooy ëllëg ma bokk ci góor yàlla yi nga xam ne dama leen di dëgërloo ma digal loon ne leen nag danaa leen leeral lan moo tax Serigne Afia tànn ngir bëgg a bokk ci góor yàlla yi Serigne Touba ci boppam moo wax ci Masalikul Jinaan ne suñ demee ba yawmal qiyam ñu jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama nit ñëpp jaaxle dafay am kuy woote ci kaw naan ana ñi doon liggéey ñi ma doon liggéeyal wa xiila in adara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain bi an yuxaala lahum umdul janna bi xayri finnatin wa xayri mi'na mu ne buñ gàccee siraat ci kaw jahannama dafa am kuy woote ca kaw naan ana ñu ma doon liggéeyal man ñu ma doon xidmal ñu mën ko adressé ñu xidma ndax Sëriñ Tuubaa moom xidma ndax sakartuhu li annahu isqassani bi xidmatil maizani da xidmatin fil alani lahu wa fakka walami loolu la wax ci jas bu kon xidma ci yi ko suñu borom jox la ngir mu doon jumtuwaayam yi mu doon jaarale nit ñi moo tax mu ne bu ëllëgee ñi xidmakat yi dëgg su nit ñi jaaxlee dañ leen di woo buñ wuyoo ñu ne dugg leen jaar leen ni yéen ci bunt bi yéen te dem seen yoon kon loolu benn ponk la li tax Serigne Afia bëgg loolu beneen bi boo demee ci ikmatu Cheikhul Khadim bi Cheikh Abdoul Ahad dajale gis nañ Serigne Touba wax ci ay wax yoo xam ne néew na ñu ko gis ko fenn daf wax ne xidma de nattale na ko ci ñetti mbir mu ne ki nga xam ne dafay ab jullit bu baax te du xidma dana dugg àjjana dana amuk texeyit waaye foofu rek lay yam mu daal ne ki nga xam ne ab jullit la taxul mu xër lool ci jaamu yàlla waaye dafa fonk xidma lool dana dugg àjjana bu ëllëgee donte danañ ko isaab ci àddina tuuti kon xidma foor na mu ne ki nga xam ne nag dafay ab jullit bu dëggal ci njullitam di jaamu yàlla ba noppi doon ab xidmakat bu wér doon kuñ ràññee ci liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal nit ñi nee na su boobaa kooka ëllëg dafay doon koo xam ne waxuma la dugg àjjana waaye lay doon ab ci lay bokk ci ràmmeekat yi mu wax ne xidmakat yi dëgg su ëllëgee sunu borom damay puukarewoo man Serigne Touba di ma yëkkati ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ma puukarewoo naan ana ñi nga xam ne di ma puukarewoo ci aw xeetam ngir man Xaadim Rasul muy puukarewoo di wane ne ana ku am ku mel nii ci aw xeetam ci yonente yi sallallahu alayhi wasallam nee na su ko defee safaxatu gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam am muy ràmm gi nga xam ne moom la war a def dama ci buñ ko sunu borom jagalee nga xam ne moom moo koy njëkk a def su boobaa nag
dafay mel ne dama ci jox sama wàll suñ ma tuddee ngir ma war a jóg ràmmee nag dafa war a am ñoo xam ne day am ay nit ñoo xam ne dañuy jóg di jël nit ñi di jëlee ci di dugal àjjana bañ jaaxle ne waaw ki nga xam ne biñ ko tuddee ba léegi moom jógagut ay nitam rek ñooy jóg di def lii moom mooy kan ñu naa kooku nag mooy xaadimu rasul nee nag su boobaa ña nga xam ne ñoo bokk ca ñooña ñooy ñi ma sagal dëgg man Serigne Touba kon looloo tax Serigne Afia tànn ngir bokk ca ñooña bu ëllëgee bokk ci rijaalullahi xadar yawmal qiyaam yawma tubla sarair loolu mooy li nga xam ne mooy tekki li tax mu tànn ngir bokk ci loolu. bu doonoon koo xam ne moom Serigne Afia dafa doonoon ku yaatu ab dënn doonoon koo xam ne tamit xar kanamam dafa fees dell ak mbégte kenn mënu ko ñëw ci moom di waxtaan ak moom wala nga jub si ko te doo gis mbégteem doo gis ab xar kanamam belli basaasatul wajhil mar'i xayrun min alqira fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daayiku loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci naaju maanaam ni mu doone woon ab berndekat noonu la doone woon ku koo xam ne dafa doonoon ku ubbiku ci xar kanamam bu leer maanaam dafa bëri woon mbégte loolu nag man nga ko xool ci ay njabootam yi am na ci ku ñu gën a jege koo xam ne suñ koy nattale mën na ko ci nattale ne niru na ko ku mel ne Sëriñ Afia Bousso Mokhtar wala Serigne Thierno ci ñi ko miinoon ak njabootam gi day gis ne ñu mën a kaf lañ ñu mën a ubbiku ci nit ñu mën a berndeel nit ñu yaatu loolu da nga koy gis ci lenn ci njabootam noonu la meloon maanaam dafa doonoon koo xam ne tamit yàlla dimbale woon na ko tamit mu doonoon ku am ak bëgg ak nameel gu dëggu ci Serigne Touba ak kattan waaye doonoon ab fajkatu aajo nag saayir ak baatin doonoon koo xam ne ab fajkatu aajo la loolu Serigne Mouhamadou Kabir Ka moom Serigne Moussa Ka moom moo ko nettali mu wax ne Serigne Afia amoon na jikko yu mel noonu doonoon na koo xam ne soo ko jubee xar kanamam dafay nay yi amoon ay melo yu mbégte melo yoo xam ne melo yu baax la doonoon ku bëggoon Serigne Touba waaye doonoon ab fajkatu aajo saayir ak baatin li tax mu ne fajkatu aajo saayir ak baatin mooy su fekkee ne da nga ko ñëw ngir dis ko aajo yi saayir da koy daal di saafara bu dee ju baatin bu la ñaanalee mu faju loolu tamit am na maneen mbokk mu ko seere ku ñuy wax Serigne Mouhamad Ndam mu Jéey mu daan ne Serigne Afia day suñu borom dimbale woon na ko ci mu doonoon koo xam ne dafa mënoon a faj aajo lool saa soo dajeek moom su fekkee ne xaalis nga soxla dala koy daal di jox ci saasa day làmbu poosam rek jox la ko su fekkee ne nag da nga am aajo ngir sàkku ñaan day ñaanal ci sunu borom daal di faj sa aajo ci saasa sunu borom daw delloo ñaanam loolu nag ci ngëneel yi nga xam ne amee na ko ci liggéeyal sëriñam ba ak ngërëmul yàlla nga xam ne amoon na ko mu doon ko yàlla joxoon barke maanaa këram nit ñi dañ fa daa daje toujours mu leen di berndeel di leen jox ay ñam yu baax ak ay naan tey di faj seen aajo loolu nag kon aw sas la ci képp ku ñu tudd di ko tudd na war ngaa doon koo xam ne sa kër moom dafa war a neex war ngaa doon ku tabe it war ngaa doon tamit koo xam ne da ngay ubbiku ci nit ñi da ngay am aajo ci nit ñi da ngay mën a régler ay situation ci nit ñi noonu la ko yàlla melaloon dafa doon ku am aajo ci nit ñi ku mënoon a joxe ñam ku mënoon a joxe alal waaye ku ubbi ko woon ci nit ñi ku ñëpp déggaloon tamit ku amoon ak cofeel ci nit ñi soppoon ko nit ñëpp soppoon ko kon su ko defee dañuy daal di taxawlu foofu ba suba ak jàmm ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonné Facebook waa Kër Serigne Afia Bousso ci journalu waajal màggal gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu